woloom te moom ñu joxoon ko région de Dakar te mu perte ko ba ñu leen dajalee ñoom ñëpp te ñoom ñëpp doole yëpp dajaloo la ñu am jàllul premier tour tam matul 3 millions kon gis nga élection présidentielle yu 2019 yi nga xam ne ci lañ njëkk a expérimenté parrainage am 5 candidats moo ngi nii yaa 4 millions et quelques personnes ñoo doon ay votants maanaam ñu wooteel président Macky Sall wooteel président Idrissa Seck wooteel président Ousmane Sonko wooteel professeur Issa Sall wooteel Madické Niang boo leen dajalee c'est 4 millions et quelques législatives yi jàll am engouement lool yu 2022 yi li woote lépp l'ensemble des votants tourne autour de 3 279 110 votants fanu tolloon ba seen doole wàññeeku fu ko raw lan toll ba seen doole gën a wàññeeku ci diggante présidentielle yii bi ñu nee tànn nañ Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye daa yor base ndax daa yor mairie dem fa ñu fal ko ay nit fal ko génn na ni àndatul ak yow kon am na banqaas bu dem Mame Boye Diao daa gagné Kolda yor mairie am mbooloo génn na àndatul ak yow ci diggante bi Kéba Kanté doomu Cheikh Kanté bu doon ànd ak yow ca Fatick génn na àndatul ak yow ñoom Sada Ndiaye ña ne woon te Fuuta demoon rallier ji ci yow génn nañu àndatu ak yow waaye yow léegi ban doole nga war a mën a am lu ci lu ñuy teg lu factuel laa lay wax ci maanaam nit yow ban doole nga mën a am ban yegg nga ci 7 millions xam nga ni boo ko gëmee ci ay caaxaan nga nekk dans une localité circonscrite